رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ngeen ko gisee ni ñu ngi présentement fii ci Tivaouane comme ni ko Oustaz Diaw di waxee Tivaouane waaw bi ñu jigee nag Touba tey ñu ngi fii ci Tivaouane nekk nag ci burdu bi fii macha allah mais dañoo ñëw ci avant burdu bëgg nag xool zawiya Seydi El Hadji Malick zawiya sëñ Babacar bu ngay xoolee moo nekk nii natal baa ngi ni sama ginnaaw ñu daal di nag ànd ak gars yi xool nag ñi nga xam dañoo ñëwoon di ziar ak ñi nga xam dañoo burdu si waxtaan ak ñoom nan lañ gisee burdu bi ak nan lañ gisee liggéeyu jumaa ji macha allah mbokk yi kon nañ leen ànd nag xool nag ñi nga xam te dañoo ñëw ziar si waxtaan ak ñoom sànnante ak ñoom ay kàddu lépp nag ci jëm ci gàmmu gi ak burdu bi kon nag mbokk yi nañ leen dem. maman bi bëgg a waxtaan ak moom tuuti maman maa ngi lay nuyu di la ziar tur beeg sant bi. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi tudd Adja Korkel Sow jóge Meewaan. Meewaan fan la nekk. Meewaan fii ci wetu Pire taalibi Seex fii booy dem Pire. waaw Meewaan ñëw nañ daje fii ci zawiya sëñ Babacar ñu bëggoon a xam nan nga dundee premier burdu bi. xanaa kontaan rek am mbégte ndax dama ñëwoon tey pour ziar si pour fekkee première burdu bi ma am ci fierté lool nag ndax Serigne Babacar Sy moom sama wasila la sama sëriñ la te dama ko bëgg tamit dama ko bëgg macha allah kon nag moo tax ñu ñëwoon fii rek. di liggéeyu jumaa ji ak taar beeg taara macha allah rafet na waxuma la dara rek jumaa ju bees ji boo demee Makkatal Mukarrama rek moom la lay jox boo demee Medina daaw laa aji maak boo demee Medina moo tax ma gën a moom daal man waxee daal moom mooy kontaan naa trop. macha allah ci am mbégte. macha allah kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo gis ngeen moom xol bi dafa xees ki Serigne Babacar Sy ba daanaka mënut a wax ak man lu yàgg nee na kontaan na d'ailleurs bi mu gisee jumaa ji da ko jox Medina ndax nee na demoon na daaw macha allah mais ànd naa ak mbégte ba xolam fees bu mu tuur ay xéewal kon nag mbokk yi ñu daal di ñëw ci sëñ bi maa ngi lay nuyu de ziar. waaw delloo ziar bu baax. tur beeg sant bi fa bàyyi ko. waaw Matar Gueye ñooy bàyyi ko Dakar. yéen a ngi jógee Dakar tey moo gisee premier jour bi fii. waaw wax dëgg fa yàlla tawfeex laa si gis moom ñun dañoo demoon voyage ñëw jaad fi julli tàkkusaan mais daal am nañ tawfeex daal bu baax a baax. billaahi. en tant que talibé Cheikh tey lan nga mën a wax jeunes yi nga xamante ni ñoom maanaam kii wu ñu tarixa wala loolu tey. xam nga moom sëñ moom dafa yéeme moom tarixa si am tamit dafa neex. wax dëgg fa yàlla te sëñ Baga si dafa yéeme. billaahi man moom mun ma see wax sax lu bari sëriñ naa ma fa nekk. jumaa ji maanaam victime jumaa ji. jumaa ji macha allah taaru na macha allah lépp xéewal daal lépp àjjana rek. billaahi di kontaan tamit si yéen bu baax a baax. macha allah billaahi wala. jaajëf ñu ngi koy sant bu baax moom it nag gis nga kontaan la nekk ak mbégte d'ailleurs ba mënut a wax sax loo xam ne bari na koo ci woo daal maanaam kontaante lay nekk ba nga xam te du mën a wax lu bari maanaam fii ci Tivaouane d'ailleurs bi ñu gisee jumaa ji ak melokaan bi mel mbégte moomu ci lañ ne kon nag mbokk yi ñu daal di jàll ci keneen. jour burdu bi gis nga ñu ngi ñëw fekk macha allah gars yi ñëw ziar julli si sëñ bi maa ngi leen di delloo ziar. waaw maa ngi lay delloo ziar. tur beeg sant bi. Maawo Diop. foo bàyyi ko. Dakar. tey gis nañ la fekk nag fi nga xam te ni mooy zawiya sëñ Babacar te lan nga ñu mën a wax tey. waaw tey xanaa luñ wax lu dul mbégte rek parce que lépp lu ñu wax loo xamante ni lu dul mbégte rek daanaka waxuñ fi dara en tout cas bég nañ suñu xol sedd na macha allah ñëw nañ fekk fi suñu mbokk taalibe yi saafonteeg ñoom macha allah léeg-léeg da ngay daje koo xamal sax gëjoon ngaa gisante ak moom te yëpp si genre contexte yu mel nii rek ñii yéen a bokkoon fi ngeen doon jàngee ñii yéen a bokk ñii yéen a nekkandoo seen enfance yëpp ainsi de suite maanaam mbégte la daal
dëgg yàlla macha allah xol yi sedd na trop. léegi nag bàyyeeguma la benn question laa bëgg maanaam tey bi nga xamante ni gis nañ jamono ji ni mu bindoo tijaan amatul murit amatul dañoo doon benn laxasoo doon benn tey lan nga mën a wax ci loolu. waaw loolu sant rek loolu sant yàlla rek parce que mag ñi loolu lañu fi liggéey parce que peut-être ñun ndaw ñi nga xamante ni ñoo comprendre woon ak ñu mel ni man ñoo doon kii diggante mais boo xoolee murit ak tijaan benn la ba ci da ngay xool boo duggee ci réseaux sociaux yi da ngay gis bu suñu mbokk muriti xewlee nga gis suñu mbokk tijaan yi génne leen ay son suñu mbokk tijaan tamit bu ñu xewlee seen mbokk muriti génne leen ay son yooyu dafa day créer ay liens yoo xamante ni yow doo ko comprendre parce que mi ngi mel boo demee Touba tey doo xam kii mooy murit beeg tijaan bi murit dañ gàmm tamit pareil boo fi dajee dañ mën nañu Mamadou moo xewal gàmm nag mais tamit boo xoolee gàmm ñëpp la parce que lu yaatu rek te rafet la ñëpp bokk ci macha allah. waaw ñoo ko déggandoo nee na gàmm lépp la maanaam gàmm guddi Seydina Mouhamed la bàyyeeguma la damay ñëw nag léegi sama dernière question maanaam taaru jumaa ji nan ko gisee en tant que talibé Cheikh. waaw jumaa ji moom daanaka loolu bu taaroo suñu ndam la ndamu Sénégal la ndamu tariixa la waaye tamit ndamu lislaam la waaw parce que wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. delluwaat ci nga wax. wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. may ma tuuti daa mel ni nag xale yi dañoo jàng. mais xam nga rek ay affaire mooy loolu ay talibé Cheikh lañu xam nga macha allah te suñu kilifa daf ñu moom duñu baal ñaar duñu sëñ Cheikh nee na duñu baal ñaar muy ñàkk jàng ak ñàkk yar nee na du ko baal njabootam moo tax nag même bu dee ñaari kii sax waaw ñëw tàkk voilà nisaan akay ñu nekk waa sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi lay delloo ziar di lay delloo nuyoo Sambaloo Beka laa tudd man maa ngi jógee ba Fass jag saw waaw lu ma leen ci mën a wax de ñu nag waa réew mi yëpp ñoo ko bokk mbégte réew mi yëpp la mbégte islam la mbégte jullit ñëpp la waaw li nga doon wax ci jumaa ji it maanaam lu am solo la waa ji nee na wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan boobu am na waaye inna allaha jamilun yuhibbul jamil yàlla ko rafet inna allaha jamilun yuhibbul jamil yàlla ko rafet la ku bëgg lu rafet la kon loo koy defaral fexeel mu rafet waaw loolu mooy contexte ba waaw foofu mooy wax ji xaw ma ndax dégg nga moom de waaw xanaa di naan ne ñëpp préparé burdu bi ñëpp burdu ko ci jàmm itam ñu xam ni bu ñu nee gàmmu waxuñu ñëw fii di def naka sudul noonu waaw bu ñu nee gàmmu bu ñu nee burdu jàmm yàlla moo tax li Seydi El Hadji Malick doon burdoo ak ni mu doon gàmmu nañu fexe tënku ci parce que nee na moom Seydi El Hadji Malick moo ne gàmmu leen bu fekkee ne àndut ak seytaane. ginnaaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëf leen wàcc seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi macha allah comme ni ko mbokk yi waxee rek muy wàccaayu gàmmu Seydi Hadji Malick moo ñu woo ci lan la ñu woo mooy ñëw fii am na martabay woote bisam mais wootewul bisam li mu woote leen la mooy ni màggal Seydina Mouhamed ndax ko xam Seydi Hadji Malick mooy dafa ñu nëbb boppam wan ñu Seydi Hadji Malick Serigne Cheikh joxoon na ko ni ma joxulul umma mooy ki askan wi yëpp réeré daf ñu nëbb boppam wan ñu Seydina Mouhamed xasida bi mu doon wax nag mi ngi ciy xilaasu zahab bu Seydi Hadji Malick mu ni wax ne allah azimu laylal wiladati jumlatan iza lam yakun nahwal harami aduwun nee na ñu màggal guddi Seydina Mouhamed ci sell nee na su fekkee ci ginnaaw màggal ga bàkkaar du ci nekk mais su fekkee ne màggal gi day ànd ak lenn luy nuru bàkkaar wala mooy yàlla dootu ko jar kon macha allah affaire bi am na solo comme ni ko mbokk waxee di ko rafetlu mu waxaat feneen ni ku fekkee yonent bi jaral dara dalay jaral nga def ci dara ku dara waaw wallaay sa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati wa taazimi wal karami macha allah kon loolu lañ doon sànni fekk am nga question bu ngeen ciy dugal rek ñu dugal ko ci ñun nag ñu ngi jógee Dakar waaw ñëw fi ànd ak suñuy tuut tànk pour ziyaare si rek balaa xat bu yàlla defee jàmm bu gàmmu jotee ñu ñëwaat gën a yaatal yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal leen defal ko mboolem jullit macha allah. tey dama ñëw fekk leen ci burtu Zawiya sëñ Babacar si ma bëggoon ñu waxtaan tuuti maanaam nan ngeen dundee mbégteem burdu bi premier jour bi. ba Thiès sëñ Babacar si jaral ñu lu ne. Fama Sow Thiès bëgg sëñ Babacar. julli tàkkusaan rek ñëw
yàlla nañ ko fekkee at yu bëri. tey loo mën a wax ci jumaa ji nga gis macha allah. kontaan suñu xol sedd yàlla na jëm kanam lépp lu si waay dugal yàlla na ko yàlla ful. ci barke yonent bi. merci beaucoup. soxna si yow doo ñëw laal tuuti ci. yàlla na ko yàlla fayal. Amin maam maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw tur beeg sant bi ak foo bàyyi ko. man Fatou Diop laa tudd dëkk Thiès. Thiès. waaw benn dëkk ñaari gaar. waaw tey noo gisee burdu bi premier jour bi fii ci Tivaouane. neex rek neex macha allah man sama doom il faut ngeen yóbbu ma manuma waan dama jéem ndax boo fi ñëwee rek am li nga bëgg lépp yal nañu ko yàlla fayal. amiin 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 yaa rabbi yàlla mën a gis wax ci liggéeyu jumaa ji taar bi ak fi mu toll nii. yal na ko yàlla yeggale ci jàmm ak salaam man moom rek laay ñaan yal na ko yàlla yeggale. jërëjëf. bu amoon ay millions dinaa koy def rek mu yegg. amiin jërëjëf ñoo ko déggandoo sunu maam ji nee na bu amoon ay millions tamit dina ko joxe ndax moom la li mu am bëgg na ko cee def macha allah dañuy ñëw daal di jàll ci soxna si mën naa ñëw tuuti ñu waxtaan tuuti ci maa ngi lay nuyu di la ziar tuuti sant baax a baax muskee baa laa tudd. foo jógee fii ngeen waxee naan. dañoo nañ fekk la ci buntu Zawiya Serigne Babacar Sy ñu bëggoon tuuti nga wax ñoom mbégteem burdu bi ah macha allah mosuma ko tardé mais tey moom da cee raw dund rek dund ko dund bu neex ak fierté ak bëgg tarixa bi bëgg Cheikh ba mu jeex tàkk kenn du ma wax laahi wala ko dund nag ak mbégte leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di jaay yonent kontaan rek ci dund première budd moom macha allah loo mën a wax ci jumaa ji bees ah sant yàlla rek yàlla nañ dund ba xalifa bi yite ñu ci bijaay nabi Mustafa ñun ñëpp ñu fekk ko barke yonent bi bijaay nabi Mustafa. kon nag mbokk yi ba tey ñoo ko déggandoo nii macha allah li góor gi wax daanaka moom la soxna yi wax mbégte mi ñu nekk fii ci biir Tivaouane ma gisaat nag sama beneen maman ma bëgg a waxtaan ak moom tuuti maman maa ngi la nuyu di la tur beeg sant bi. man la madame Ndong dëkk sa Passy ñëw si tey ouverture Bourdu Sidi Hadj Malick bi ñëw si suma sëriñ bu tedd bi di Ababacar Sy si laa ñëw. tey noo dundee tey mbégte premier jour. maa ngi dugte avec contenté joie fierté en tant que fidèle di ñaan yàlla ñëpp dunde ko comme man ni ma ko vivre tey ndax presque j'ai le cœur meurtri aujourd'hui ndax li ma rencontré tey su ma dem Zawiya Ababacar Sy kontaan lool. tey noo gisee jumaa ji macha allah ndax ñëpp def nañ ci seen participation fidèle yëpp dans le monde entier mu nekk diaspora bi mu nekk biir Sénégal mu nekk Mouride mu nekk Tidjane mu nekk Layène ñëpp def nañ contribution et parfois je vous dirai même li ngeen xam ne xamu ko même les chrétiens contribuent même les chrétiens puisque dialogue islamo-chrétien la donc man xam naa si dara man mi di ànd ak ñoom am na ñoo xam ne du ñuy jël Wave ndax rien que pour jumaa ji mun a pare waaw si biir nag macha allah léegi nag mu des si biti di oo ñëpp fidèle comme niñ ko waxee képp koo xam ne taalibe la képp koo xam ne mun na nañu ñëw dimbali si suñ Zawiya bii si suñ construction bii pour mu pare macha allah rafet na lool kontaan naa merci beaucoup maa nga jógee bu Fatick Passy particulièrement waaw région de Fatick foofu laa jógee merci beaucoup. am naa tudd ñële si ñu gën maa xam si Awa Gueye fan nga bàyyi ko. man maa ngi bàyyi ko Kër Massar Arrêt Baye Niass. tey noo gisee maanaam mbégte premier jour burdu. sant yàlla rek kontaante rek ndax dama daan ñëw dernière burdu mais tey jii ma am sama yëg-yëg boo xam ne li ma bëggoon dernière burdu daaw ma ko am mais naa ñëw première ouverture bi ndax moo ñëwee ouverture bi li ma bëgg sama xol dina gën a sedd ma sant yàlla baax nag ba ma dikkee ba léegi amu benn jafe-jafe waaw kontaan naa sama xol sedd na guy. noo gisee jumaa ji maanaam jumaa ji ñuy defar. jumaa ji moom macha allah sunu xol sedd na si moom ma duggee rek li jóge si man rek xaw ma sax lu mu doon wallahi sant yàlla rek wallahi lii moom dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañ dund ba sunu imaam bi sunu xalifa bi julli si ay déwén yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér bi ko ay déwén yàlla bu si kenn ak kay yàlla bu si kenn loolu rek la ñuy ñaanal sunu xalifa bi. maa ngi lay nuyu di la ziar tey sant bi. man Kumba Ngom laa tudd maa ngi jógee Bambilor waaw. tey loo gisee maanaam mbégte premier jour bi fii ci Zawiya Seydi El Hadji Malick. alhamdulilah rabbi alamin ñu sant yàlla xam ne lii chance la ndax am na ñu nga xam ne xëy na ñoo fi nekkandoo woon daaw te ñëwuñu fi ren kon danoo sant yàlla di ko gërëm ci fekke bi ñu ko fekkewaat ñun amuñu lu dul tarixe bi amuñu lu dul kër maam El Hadji Malick
loolu la bëgg nañu kontaan nañu alhamdulilah rabbil alamin. tey maanaam nan nga gisee jamono ji ak coppite bi ci am maanaam kenn xàmmeetu murit kenn xàmmeetu tijaan boo demee Touba tijaan ñaa fekk nga ñëw gàmmu murit ñëw fi tey noo mën a wax ci loolu nag ma gën a neex ci lépp ndax man bu may suivre TikTok bi ba gis Baye Mbaye ni ko murit yi di xëccoo ak tijaan yi dama gën a sant yàlla ndax ñun suñu wasila muy maam Abdou mi tëdd fii ndax ñu daan wax diggante murit ak tijaan taalibe na ca neutre kon loolu dañ cee bëgg sant ci gërëm ko bu baax a baax gërëm suñu borom waaw sant yàlla bu baax maam El Hadj Malick moom mi nit xalal lii amuñu fayam ñoo ngi sant bu baax di gërëm waaw di kontaan nag bu baax a baax ci fekke bi ñu ko fekke waat di kontaan ci jumaa ji saa yu ñu ñëwee gis fi lu bees waaw kon ñoo ngi sant di gërëm bu baax a baax. sa dernier mot lan la. xanaa kontaan rek di ñaan jumaa ji yal na nu yàlla def ba sunu xalifa bi julli ci man dama koy ñaanal mu commencé ko téeméeri at yu commencé tey ak benn mu bañ a tële ñu bañ koo defal dara mu jiite jumaa ji kontaan naa trop jërë ngeen jëf. maa ngi lay nuyu di la ziar tur beeg sant bi ak foo bàyyi ko. man Ndak Niang laa tudd maa ngi bàyyi ko Thiès. tey mën nga ñu wax maanaam mbégte mi ñu la fekkee tey ci zawiya Seydi El Hadji Malick. bég naa moom mënumaa wax sax fu ñu ma bégee. dëgg yàlla ñëw taxaw fii rek dafa jar lu ne. ci suñu sangu yu baax yi. di ñaan yàlla yokk seen leer te taas na ci seen i barke. loo mën a wax ci jumaa ju bees yi. xanaa kontaan rek jotuma cee dugg nag mais ni ma ko séenee rek. macha allah yàlla nañu dund ba eggale ko ci jàmm ak salaam ñëpp fekk kenn bañ a manqué. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf. maa ngi tudd Aïdi Diop dëkk ba Thiès. Thiès tey ñoo nañ fekk la ci zawiya Seydi El Hadji Malick ñu bëgg a xam nan nga dundee premier jour. xanaa alhamdulilahi rabbil alamin ak mbégte gu rëy ndax ñun taalibe amuñu lu dul lii amuñu lu dul bés bii amuñu lu dul lii da nekk suñu farata rek nekk suñu sunna waaw alhamdulilahi rabbil alamin xanaa di ñaan yàlla nag suñu sëriñ bii mu di suñu wasila sëriñ Babacar Sy Mansour ñi ñaan yàlla nag yàlla nañ ci dem ba ñu ubbi ko mu fekk ko fi fekkuñu fi ñun ñëpp taalibe yëpp kenn bañ ko wuute waa Sénégal yëpp lépp luñ fi ñaan ci barke guddi gii barke gàmmu gii nga xamante ni moom la ñu dëgmal yàlla na ko yàlla wasaare ci Sénégal jàmm am fi jàmm sax fi ci mu fekk ñu fi ñëpp ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ambiance bi nga xamante ni moo am fii ci Seydi El Hadji Malick ñu ngi gis nag ñu ngi wàccee ay kaamil comme ni ngeen ko gisee ñu ngi gis jël ay kaamil nii nag fii ci Seydi El Hadji Malick gis ngeen kaamil yaa ngi ni mbokk yaa ngi ni di jël ay kaamil fii daanaka foo dugg nag loolu lañ fa remarqué wàcce kaamil bi nga xamante ni moom lañ fi def fii ci zawiya bi macha allah ñu ngi fay wàcce ay comme ni ngeen ko gisee nii maanaam loolu la بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب في الحدم لنا الحمد